fas yéene liggéeyal Cheikh Abdoul Ahad ci tool Xaadim Rasul. sëriñ bi na waamee cant ak barke dal di ñëw ba gàncax gi naat ak xol yi doo fekke aw maral sa jëmm ji lee tax ay du ñëw yàlla yow la rusul ku la mooy yow dongatee nu ci sumbugal li lee tax manaa yàlla nang fi yàgg te saw yaram di sedd ak wér ngay may ndigal ñépp a kay bégal bu lor nee bëret ngir bëgg dikk nga dal di jañ njariñ lu faxit ngir bëgg noo raw nga gor ko pil njariñ dootu raw lor dootu jot kenn lii kërëy jañal nga nu bon bon yépp faf bett noo ki pal wutal nga nu ndomb ak tànk koo séena kuk palam amul ci sa ñuñ koo xam ni kii amul dogal wutal nga nu ndomb ak tànk koo séena kuk palam amul ci sa ñuñ koo xam ni kii amul dogal sëriñ nga bu gën mboolem sëriñ sépp tey fa képp julit ñépp paasal nooti tey joowa kay dawal danaa boole tuub ak cant ngir boole koo ma war ku yor may yorung mooy sant tuuba ko war asal danaa joowalit mboolem julit ñi fa yow mi am lu faj lorte am yërmaande sébbina seppilil maral wi na dañ mboolem ku wopp na dal di wér ku ñàkk na am koo xam ni suufe na yëkkatil ñu nekk ci kaw suuf sépp yow la ci yàlla yëg te yow la ci àndal yow la ci xoola kay waxal nu fa aslëf ndax mu ubbil nu bunti mbég te tëj wunti lor ak wunti mooy dàq aw maral waxal nu fa aslëf ndax mu ubbil nu wunti mbég te tëj wunti lor ak wunti mooy dàq aw maral. kon ñaan rek la ñu mën a def ñaan ko ki am jël bu jeexal. waaw alhamdulilah noo ngi koy ñaan nanu xëcc ba yóbbu na ñoo ñee jëkkoon ànd ak moom nu tàbbu ca ñoom ànd ak ñoom jëm bu jëm mu jëme nu fu fam lañ jëmee loolu rek laay ñaan jërë ngeen jëf noo ngi sant nag